rabbil alamin wa teew ci leen balu ak di balu ak ñëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral jël jullit yëpp fu ñu mën a nekk ci àddina bi di amal ci biir koor bi tey jii di fukkeelu jataay fukkeelu di ma xëccal di ma jañal di ma tayal di ma tayal di ma ubbil bunti xeer fat ma ci biir roqi ni ma yëkkat néew ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may ni ma yoxoos ci biir xolam di ma fekkul pexe mu ñaaw ak yoo xam ne ay bit yoo xam di ma teral sama gannaaw di ma teral jàngale daf koy diineem ngir mu doon lu ko jege tey jii ñu di ma toggal di ma yàggal di ma ràccal di ma sefal di ma tibbal di ma leel ci bi ñu barkeelu ko nam di ma tibbal di ma leel ci bi ñu barkeelu ko nam di ma bégal di ma saral di ma xàccal di ma dalal ak ay màndargaam kenn du ma yab fi kanamam loolu nag bu ma yeewee kenn du ma yab fu ma fu jëm du ma yib sama gannaaw sama yib xanaa na meel bu ma nam ndax sama ñoñit duñu ayib man ak ki ñoo nit koo xam ne soo ko bëggee sunu borom daf lay xiirtal ci ne la ngir nga bëgg ma sax faaw nga bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka mooy bunt bi nga xam ne ci nga mën a jaar ngir am ci sa borom looy am kon suñ tombee waxtaan woowu dana am solo sëriñ bi ñu ko war a defal nag ñu am njortu ak xel mu dal bu baax a baax ngir peeg goo xam ne peeg na ko fànn gi ci wàllu gëstu ak waxtaan yu demee nii ak jàngale rawatina ci jataay bii ak ci jataay yu ñu demee ci biir réew mi ak ci bitim réew muy sëriñ Fadilou Bousso moom sunu bàyyi sëriñ Alhaji Tamba Bousso moom sëriñ Ibrahim sëriñ Bousso bi yaakaar naa ne suñ tuddee tur bi rek mbokk yi seetaan danañu xam ne ku njàgg a topp nga nii ku njàgg jariñu ci ay waxtaanam ñi ngi koy sant bu baax a baax te di ko gërëm te di ko ñaanal mu war ñoo indil waxtaan wi nag ci juróomi tomb ni mu ko tërale danañu laytaayal xamal ñu ak laytaay ci xamle gi lan mooy bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mandarga yi nga xam ne moo koy tegtale indil ñu tamit ay exemple ci ñi nga xam ne ñooy gaa yu baax yi seen melokaan ci niñ bëggee woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak niñ ci xuuse ay kim ñu ciy gën a indil nag mooy sunu yaakaar tey ëllëg mooy sëriñ bi kenn ku nekk xam na ne digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak cofeelam fi mu àggoon ci moom mu tëjee nag indil ñu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam meññet yi ci nit ki di jële maanaam meññet yi nga xam ne moom la ciy jële jàpp naa ne su ñëwee dana gën a leeral tomb yi ni nga xam ne noonu la ko toftalee ñun dañuy junj rek ngir ubbil ko kon su ko defee dañuy jébbal kàddu gi Cheikh Mamadou Fadal ñaanal ko suñu borom defal ko tawfeex ak najaax ba mu joxe ko ni nga xam ne lu raw niñ ko yaakaare insha allah kon sëriñ bi bismillah bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin
wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi dawi ridwani wa tamkin. subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alim al-hakim. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi, ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yeesal suñu jaayante ak suñu cofeel suñu yaakaar Mawlana al Abdul Xadim. di leen nuyu nag yéen ñëpp leen ndokkeel di jiital ci loolu ñu kilifa gu baax gi nga xam ne moo nekk suñu kanam di a Cheikh Mouhamadul Muntaqa. ñu koy ndokkeel bu baax ci weeru koor wi, bu ndokkeel itam ci liggéeyu islaam bu am solo bi ak ci liggéey yi niroog moom yëpp. ñu ko ci ndokkeel di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te dolli ko wér, dëpp ko kattan ba mu àggale naalam yu am solo yi mu naalal lislaam bi nga xam ne mooy toolu Sëñ Tuubaa. di teg ci loolu ndokkeel kilifay diine yëpp, waaye di jël nag nuyoo ak ziar di ko teg ci suñu mbokk yu baax yi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi, teg seen loxo suñu naat yow mi nga xam ne yaa yore commission culturelle bi te yàlla def tawfiq tey idaara jalsa bi. ñu ngi lay yóbbante ko nuyoo ak ziar ak ndokkeel ci sëñ Afia Imam ak mboolem mbokki daayira Muqaddamatul Xidma. ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci koor gi, waaye di leen ndokkeel itam ci liggéey bi, liggéeyu diine bi, liggéeyu Seexul Xadim bi, tasaare xam-xam ak tasaare njàngaleem sëriñ bi ak lépp loo xam ne rek lu jëm ci luy dundal ruux la wala muy dundal maanaam jëmm ba tax nit ki mën a taxaw jaamu borom ci weeru koor muy iftaaraat yi xeeti ndog yi ak lépp loo xam ne jotaay xam-xam yi nga ëmb na ko. di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp di ñu bàyyi xel ci biir béréb bu tedd bu màgg bi, waaye di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo ne ci biti ak fu ñu mën a nekk ci réew ak bitim réew te di ñu bàyyi xel ci liggéey bi. xam naa Cheikh Abdoul Ahad ni nga ko ubbee rek noonu lañ ko fas yéenee defe bu soobee yàlla ci kàttanu yàlla ak baaxam. tomb bi wax nga ko, mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay màndargaam. bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay màndargaam. ñu xalaate ko nag ni ko suñu laat waxe léegi, tënk ko ci juróomi tomb. bu njëkk bi mooy laytaaye ko bala ñu ñëw ci dëgg-dëgg màndarga yi xam ne mooy maanaam lubbul mawdu danañu ko laytaaye xamle ci lu gàtt lan mooy al mahabba, bëgg ci boppam mooy lan ñu ko waxee ci làkk wi, ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam nga xam ne mooy tomb bi moom mooy lan. ñaareel ba mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay farat, day lu war ci ñun ñëpp. loolu itam ñu indil ko fa ñu boppam ak firnde yi ci rot yëpp ci alquran ak sunna. ñetteel ba nag muy dëgg waxtaan muy màndarga yi nga xam ne ñooy firndeel bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yi nga xam ne bu ko nit ki dee doxe wala mu di ko jëfe wala mu di ko waxe wala mu di ko fase, danañ mën a seede ne kii kat bëgg na yonent bi. ndax bëgg dinañ ci ñëw day lu nëbbu ci xol ba nekk dee ko te àtte ci nit. mënoo wax nit ki bu la nee bëgg naa diw mënoo ko wax ne ko bëggoo ko, waaye nag am na ay màndarga ak i tegtal yoo xam ne mooy wane ne kii kat li muy woote muy bëgg gi dëgg la ci moom. ki nga xam ne nag ku ñuy bëgg ku ne moo ci gën a yey muy sallallahu alayhi wa sallam, kuy woote ak bëggam ko war naa am ay melo ak i màndarga ak i jeexi yuy tegtali bëgg koo gi. loolu mooy màndarga yi mooy ñetteelu tomb. ñeenteel bi danañ joxe ay misaal gaa yu baax yi nga xam ne ñoo jiitu tàmbale ci saxaaba
tudd ci ñenn ñoom ñi nga xam ne ñoo dundoon ak sallallahu alayhi wa sallam ci niñ ko bëggee woon ak niñ ko soppe loolu yëpp dana doon bind boo xam ne dañ ci mën a jànge lu bari waaye nag ñu gën a taxaw nag ci suñu jàmbaar ji nga xam ne moom kuy wax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba agsi ci moom da ngay daal di taxaw moom dootoo jàll man ngaa dara nag fu ne moom ci kaw di ñëw di bërëngu ba agsi waaye boo ñëwee ba ci moom jërëtul ngay dem fenn boo tàmbalee ci moom jërëtul ngay àgg fenn ndax moom damay wax ne law kaanat mahabbatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam jasadan bi ruuxihi wa uruqihi wa idaamihi wa damihi la kaana cheikhul xadimu hada al jasad su fekkonte ne bëgg sallallahu alayhi wa sallam dafay yaram jëmm ci taxaw am ruuxam am li jëmm yi am lépp ay cëram ak lépp nga ci biir gi ci biti ñu mën koo xool man ne leekee mooy bëgg yonent bi wala lee mooy bëgg yonent bi damay wax ne kon jëmm jooje mooy sëñ mag moo taj siit moo jëmbal dëgg-dëgg mahabbatu rasul sallallahu alayhi wa sallam kon kooku kuy wax bëgg yonent bi ba agsi ci moom rek mën nga caa yem du tee nag danañ tàmbali tudd ay jëmm tedd yu lu baax rawatina saxaaba yi nga xam ne ñoom dañoo joxe ay misaal yu kawe ci bëgg sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nag bu ñeenteelu tom boobu jàll rek ñu tëje ko meññet yi nga xam ne wala tuyaaba ñu ko tuddee yool lépp li nga xam ne daal dana juddoo ci bëgg yonent bi ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muy dëgg ci moom te yàlla tax la ko cee yàlla di fàggul ci fii ak fële ndax loolu dana tax ñu xam solos bëgg yonent bi mooy lan nga xam ne tomb bi mënoon nañoo wax dëgg tàmbalee ci lan mooy solos bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye bu ñuy tëj ba ñëw ci meññet yi dana ci leere am solo ki nga xam ne moom la bëgg sallallahu alayhi wasallam am solo ba tax ñu war koo tànn di ko waxtaane ci jotaay yu mel nii kon loolu mooy maanaam juróomi poñ yi nga xam ne insha allah ci lañ fas yéenee tënk waxtaan wi bu ñu tàmbalee ki tomb bu njëkk bi nga xam ne mooy mahabba mooy lan al mahabba bu dee baat bi rek li muy tekki ci arab moom jërul sori lool ndax taxul muy maanaam yitteel bi noonu waaye boo demee ci lisaanul arab ibn Mandur day wax ne mahabba aw tur la ci baat bi ñuy tuddee alxubbu mooy tekki ak bëgg mahabba gii ñuy waxtaane aw tur la ci aw xeetam la kon ci moom la xeetoo te xubb moomu di tekki ak bëgg nee na safaanam mooy albordu mooy bañ te nee na albordu ma nes na ko firee alwidaad ba tey muy tekki rek sopp ak bëgg am ñenn ci ulama al-lugha yi ñoom wax ne alxubb ismun li safaa il mawadda bu ñu nee bëgg dëgg-dëgg li muy tekki mooy tur la moom it di firi cofeel gu sell cofeel goo xam ne dafa set wecc nga xam ne dara rax mu ne ndax ñoom arab yi baaxoo nañ di wax bu ñuy misaal nit koo xam ne ay bëñam dafa weex nga xam ne melul daal sama bëñ yi dafa weex daal nga xam ne moom tubaarkàlla bu ree ñëpp mën koo xool te baaxoo nañ di wax ne kooku maanaam ni ay bëñam mel ak ni mu sell ak ni mu weexee ñu koy tuddee aw tur woo xam ne mooy xababul asnaan xababu al asnaan baatub xabab ku ne xam ne ne xeetoo na ak xubb ñoo bokk ay cosaan kon gis nga am na cosaan bu dëgër ci làkk wi boo xam ne buñ ci taxawoon dana gën a yaatu waaye damay wax ne loolu moom yaa naka jërul sori lool ci bëgg a gëstu mën naa dale ci xëy na maanaam maajum yeeg ak mun jiit yeeg yooyu dina ci gën a am lu gën a leer bu ñëwee ci almahabba ci istilaaxul ulama ni ko rawatina ulama al xaqiq ni ko borom xam-xam yi nit yàlla yi ñoom ni ñuy firee mahabba te ma fàttali ne mahabba dafa bokk ci maqaama yi gën a kawe ci li nit yàlla yi tuddee maqaamaatul yaqin am na juróom-ñeenti
maqaama yoo xam ne nit ñu baax ñi bind nañu ci wax nañu ci dañuy wax ne kenn mënul dem ci yàlla ba àgg te jaarul ci maqaamaatul yaqin yooyu nga xam ne juróom-ñeent boo jàngee téere bi Minanul Baaxil Xadiim Cheikh Amadou Bachir bi muy jàngat dunduk sëriñ bi ci wàllu xaqiiqa ci wàllu maanaam tasawuf da ko séddale ci maqaamaatul yaqin yooyu nga xam ne tàmbalee ci at tawbaak az zuhdoog as sabroog ba at tawakkul ak al xawfoog ar rajaa yëpp ba agsi nag ci al mahabbatu war rida wal uns nga xam ne mooy bi ci gën a kawe nag ñoom sax dañ ko tudde al mahabbatu al xaasa mahabba bi nga xam ne moom bokkul ak yeneen xeeti mahabba yi ci des kon maqaama la min maqaamaatil yaqin muy al mahabba al xaas xëy na dinañ ci dellusiwaat waaye bu ñu ko bëggee firi ci ñoom ni ñu ko déggee dañuy delluwaat ci waxi ku mel ne alqaadi Iyaad borom ashifa bi taarifi xuquqil Mustafa téere bu am solo boobu nga xam ne téere gënu koo yaatal ci melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu siiraam ci fànn yu bari nag bari ci maanaam jawaani bu xayaati sallallahu alayhi wa sallam ni ci sifa ñëwee ak ni mu ko jàngalee ak ni mu yombe nga xam ne boo koy jàng da nga koy gaaw a digg te gaaw cee jariñu néewaa na nga gis téere siira bu mel noonu manees na koo gën a bari nag waaye ëpp ko njariñ moom bu ñu andi woon li ci borom xam-xam yi wax rek daa yaakaar naa dana doy sëkk am na naaru gànnaar bu ñuy wax Ibnul Mualla naari gànnaar yu mag yi ma dàq woy ci ñoom ci la bokk te taalif ci sëñ bi lu bari ak ci njabootu sëriñ bi muy melal minan bi ma tudd léegi ci ni mu xamlee jaar-jaar Cheikh Khadim daf koo méngaleeg sifa daf ne lawlaahu maa urifa xadimul Mustafa ay lawlaa maanaam minan lawlaa al minan lawlaahu maa urifa xadimul Mustafa la waaw maanaam daa wax ne lawlaahu maa urifa al xadimu kama shifa lawlaahu maa urifa nabiyul Mustafa bu dul woon ak minan kon duñu xam sëriñ bi dëgg-dëgg mu ne ni nga xamee ne bu dul woon ak shifa bi taarifi xuquqil Mustafa kon duñu xam kan mooy sallallahu alayhi wa sallam lawlaahu maa urifa alxadimu kama shifa lawlaahu ju njëkk jee minan na ko moom foofu lay dellu maanaam damir ba lawlaahu ñaareel ji nag dellu ci shifa moo tax mu ne kama shifa lawlaahu maa urifa nabiyul Mustafa bu dul woon ak shifa kon duñu xam dëgg-dëgg àqi Moustapha moo tax boo demee ci sifa nag bi alqaadi Iyaad di wax ci mahabba bii rawatina bëgg yonent bi ak bëgg yàlla dafa ne borom xam-xam yi dañoo wuute ci firi lan mooy bëgg yàlla ak lan mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne seeni wax bari na ci lool mu ne waaye nag wuute googu am ci seeni wax delluwul ci ne jëmmi baat bi ci lañ wuute ñoom ñëpp xam nañ ne baat bi lenn lay firi ci làkk yi waaye seeni yëg-yëg ak seeni xaal moo wuute moo tax ñu wuute ci wax yi mu joxe ci ay misaal mu ne ko mel ne Sufyaanu Sawri day wax ne mahabba rawatina mahabbatu rasul bi ñuy waxtaane mooy topp yonent bi mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom noonu rek la ko tënk al mahabbatu ittibaau rasuli sallallahu alayhi wa sallam am keneen ku wax ne sopp yonent bi mooy fas gëm ne da nga koo war a jàppale da ngaa war a défendre sunnaam maanaam da ngaa war a xeex ngir sunnaam gën a dëgër gën a sax waaye da ngay wommatu itam ci topp sunnaam ak moytu waxuma sax moytu waaye ragal wuute ak sunnaam kooku moom noonu la ko firee mahabbatu rasuli i'tiqaadu nusratihi wa dabbu an sunnatihi wal inqiyaadu laha wa mahabatu muxaalafatihi maanaam muxaalafatu rasul sallallahu alayhi wa sallam ndax xam ne li ne ci muxaalafa ci wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu alxuraan da cee rot ci ay tëkko yu xaw a tar wa man yushaqiq rasula jooju ñu koy jàng keneen wax ne al mahabbatu moom wax ne moom cofeel mooy saxoo tudd ki nga sopp kooku da ko yaatal moom nga xam ne wala sallallahu alayhi wa sallam rek waaye nit ki daal su bëggee lam bëgg wala kam bëgg day dëkk ci di ko tudd
ci di ko waxtaane lu bari loolu bu ñëwee sax ci dëgg-dëgg ndax ñii li ñu waxee ci mahabba day mel ne ñoom dañoo junj rek maanaam alaamaat yi nga xam ne ñooy firndeel dëgg-dëgg mahabba moo tax dañ ciy jaar nii rek daal di jàll ba jaxtee ci alaamaat yi nag man cee gën a yaatal am keneen ko wax ne mahabba daal dëgg-dëgg mooy muwaafaqatul qalbi li muraadi rabbi kooku itam taarif bu am solo la baaxee maanaam la ñu baaxee mooy dafa wax ne cofeel bëgg dëgg-dëgg wala maanaam bëgg yàlla wala bëgg sallallahu alayhi wasallam mooy xol bi sa xol di dëppoo li yàlla bëgg xol bi di ànd ci di dëppoo li nga xam ne moom la yàlla bëgg loolu mooy lan yuhibbu ma ahabba wa yakrahu ma kariha li yàlla bëgg xol bi di ko bëgg li yàlla bañ xol bi di ko bañ alqaadi Iyaad nag bi mu waxee wax ji bàggal bi mu ko nettalee bàggal daf caa teg ne dëggi mahabba moom ci aw dégginam mooy nit ki di jàng jëm ci wala xolam di jàng jëm ci li nga xam ne day dëppoog bakkanam dëppoo ga muy dëppoog bakkanam ak jàng ga muy jàng jëm ci moom ay mbir mën na ko waral benn ngir bànneex bi muy am ci yëg gu muy yëg loola su ko gisee di ci bëgg su ko déggee di ci bëgg su ko xalaatee di ci bëgg su ko laalee di ci bëgg yooyu ñu tuddee maanaam juróomi yëg-yëg yi yàlla di mooñaale ak doomu aadama mooy gis bi ak dégg nga dégg gi ak xëy na mos gi ak xet gi ak laal gi yooyu yi nga xam ne bu ci nit ki jaaree ba jonjoog mbir mu mën a doon mbir moomu mu am ca bànneex wala mu gis ca bànneex wala mu saf ko bànneex wala mu yëg ca bànneex bu mën a doon jéng nga xolam di jéng jëm ci loola mënees naa tuddee jéng googee al mahabba ak cofeel ak bëgg mu joxe ci misaal mu ne lu mel ne bët day bëgg di xool ay melo yu rafet ay image yu rafet nopp di bëgg di dégg ay kàddu yu rafet xam nga buñ toogoon fii ku neex baat te man alquran mën a tajwid di yëkkati jàng alquran di ko tajwid baat bi neex buñ ko teewloo dëgg-dëgg dana taasiir ci suñuy xol dana jur ak sopp ak dollee sopp alquran waaye dana jurit ak sopp ci jëmm ji nga xam ne moo koy jàng ndax dañuy sopp kàddu bi ndax maanaam nopp yu koy diglu daa bëgg di diglu lu neex maanaam kàddu gu neex naka noonu ko doon yëkkati xasida ko daa jaaj bu neex tey maanaam njàng mu wér di jàng-njàngu mag ñi danañ ko teewlu ba mën naa def taasiir ci ñun ba jur cofeel ci kàddu gi ak ci borom kàddu gi naka noonu itam ay ñam yu neex ay naan yu neex yooyu xam naa ndaw ko ndaay xëy na sax moo tax muy wax ak yooyu yëpp lépp loo xam ne rek jikkoy doomu aadama du mucc bu koy su ko yëgee xolam jàng jëm ci loola loolee mënees na ko tuddee ak bëgg topp na ko nag di wax ba agsi nag ci joxe misaal ne lu mel ne bëgg gaa yu baax yeeg bëgg borom xam-xam yeeg bëgg ñi nga xam ne dañuy defal nit ñi lu baax njëkk te ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo nettali ci ñoom ay siira ay dundiin yu rafet ay jaar-jaar yu rafet daal ak ay yëf yu rafet yoo xam ne tax na ba bu ñu leen dee nettali ci leen di dégg ci xamu leen sax da leen di bëgg ndax doomu aadama yàlla dafa daa bind bakkanam ci sopp kii rafetal jëm ci moom kii def lu baax jëmi ci yow faaw da nga koy bëgg donte xamoo ko sax nag léeg-léeg da nga ko bëgg wala nga dégg ne nit ku baax la ñu nettali la ci moom lu baax boo amee dara ci baax da nga koy sopp da nga koy bëgg moo tax mu joxe misaal yooyu man nag bi mu waxee li ma ne kon bu ñuy wax nit ku baax ku ñu war a bëgg wala borom xam-xam nit ku baax mooy nga nekk ab yonent wala nga nekk wali wala ku mën a doon wala borom xam-xam buy jëfe xam-xam ba tax ñu war koo sopp wala kuy defal njekk bindee fi yàlla yi ba tax ñu war laa bëgg yaakaar naa kenn gënu caa yay nag ki nga xam ne mooy sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam kooku nga xam ne moo gën a taaru ci nit ñi ndax bu ñuy bëgg jëmm ngir taar ba warees da ko bëgg moom ndax mooy ki gën a rafet ci lu yàlla sàkk Seydina Yusuf sax dañ naan rafet na lool waaye sallallahu alayhi wa sallam ko gën a rafet mooy ki gën a rafet jikko waaye moo gën a rafet mbind it ni mu gën a rafete mbind noonu la gën a rafete jikko moo tax Cheikhul Xadim yaakaar bi baax ji wax ko ne nabiyun jammala allahu daatahu kama ahsana al axlaaqa bituhri wa raqi wala wa raqi waxin ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura
wa lam yura fi shay'in mu ne sama yonent man Cheikhul Khadim de mooy yonent bi nga xam ne yàlla dafa taaral jëmmam rafetal ay jikkoom ci setal ko ci lépp loo xam ne luy yàq jikko la waaye yéege ko nag ba mu àgg ca dayo ba gën a kawe innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq la waxoon moom sallallahu alayhi wa sallam mu waxaat ne mooy ki gën a mat ci mbindeef yi ci wàllu mbind li jëmmam mate nga xam ne doo ko xool ba gis ci moom dara luy nuru ak wàññi noonu la jikkoom mate itam ba tax mu ne ku mel ne moom nag kenn mësu koo gis te kenn dootu ko gis itam ci mbindeef kon sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ëpp ci nit ñi ci li yàlla sàkk ci mbindeef yëpp moo ci gën a bari teraanga gën cee jot njekk ju mu amee joo xam ne defal na ko mbindeefi yàlla yi moo leen gën a ñeewant rawatina ñi gëm yàlla nag moo leen gën a yërëm itam ndax yàlla da ko yónni mu nekk rahma yërmande ju mu may jaam ñëpp mbindeef yëpp ba noppi nag wax ne kii ma yónni ci yéen muy rahma muhda ku am ñeewant la ci yéen ku leen yërëm la bil muminina raufun rahim kon bu sukkandikoo ci loolu dañuy gis ne sallallahu alayhi wasallam moo gën a yey ci nit ñëpp ci mbindeef yëpp ci sopp ko ak bëgg ko ak di ko xalaat foo toll ak di wone cofeel goo am ci moom wone cofeel goo am ci moom googu nag wala jëmmi cofeel googu ci boppam nag loolu moo ñu yóbbu kon ci ñaareelu tomb bi day lu mënta ñàkk moom cofeel googu day farat lu mënta ñàkk rawatina ci ñi gëm yàlla loolu it firnde yi ñu ci am te muy yu doy sëkk yenn yi ci alquran la yenn yi itam ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ahadisam yenn ci ay ahadisam bu ñu demee suratu tawba aaya 2 suñu borom day wax ak jullit ñi di ko jaarale ci làmmiñu sallallahu alayhi wa sallam dina wax ne am na ci ñoom jullit ñi ñoo xam ne bi ñu gàddaayee jógee Màkka ñu Madina dañoo bàyyi foofu seen i bokk ay wayjur bàyyi fa ay soxna bàyyi fa am commerce bàyyi fa ay kër du ñëpp nag waaye am na ci ñoom ñoo xam ne bi ñu ñëwee seen xel dafa nekkaat ci yooyee ñenn ñi xëy na delluwaat nañ ñi ngi des sax far nanguwuñoo gàddaay sax wala ñu nangoo dem jihaat yi ngir ne bëgguñoo bàyyi seen bokk ya ñu bàyyi ca Makka wala seen soxna ya ñu bàyyi wala seen doom ya wala seen alal ya wala seen kër yi suñu borom nag waxee ak ñoom ci làmmiñu yenn saa salaam waxin woo xam ne nag waxin wu xaw a diis la mel ne ku leen di taxdir leen moytuloo di wax ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne leen ñoom ñoo ñi mel ne ñi ma wax bu fekkente ne seen baay yooyu ak seen doom yooyu ak seen mbokk yooyu ak seen soxna yooyu ak seen askan woowu seen giir giir giñ bokk ak seen alal yi nga xam ne dañ koo fàggu wala commerce mu ñu ragal ne buñ ko toppatoowut mu lamb wala seen kër yiñ bàyyi muy kër yu bakkane moo leen gënal yàlla akub yonentam la wax ak jihaad ci yoonu yàlla ne leen nañ xaar rek nañ ñëggandiko rek baat bu raglu la jëfandikoo fa tarabbas nañ xaar rek nañ toog foofu xaar ba yàlla ñëw ak mbiram te ñu xam ne yàlla du jubal ñi nga xam ne dañoo génn ak topp si nga fii sax da leen a tafsiq qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabili fatarabbasuu xatta yaatiya allahu bi amri wallahu laa yahdi alqawma alfasiqin moo tax alqaadi Iyaad ma tuddoon léegi bi muy commentaire ci aaya bi dafa ne aaya bi rek doy na sëkk soññ ak yeete ak tegtal ak lay ci ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama laazim la farata la du mënti ñàkk ndax nee na suñu boroom ci aaya bi dafa yedd gu metti ñi nga xam ne dañoo jàpp ne seen alal yi ak seen doom yi ak seen njaboot yi ñoo leen war a gënal yàlla ak yonentam mu ne leen fa tarabbasu da ngeen xaar rek toog leen xaar rek ba yàlla ñëwal mbiram
yemu ci mu tafsiq leen mu ne ñooñu ay kàccoor lañ ba noppi ne nag du leen jubal nag du leen jubal kon muy lu raglu loo xam ne lu mat a bàyyi xel kon aaya boobu firnde la ci ne yàlla ak yonentam danañ ñëw ci bëgg yàlla ak bëgg yonent bi ndax bu ñu ñëwee bëgg yonent bi day mel ne dañ koo génne ci bëgg yàlla fekk déedéet bëgg yonent bi day dugg ci biir bëgg yàlla mooy li am solo ndax fi ne day wax ne bëgg ba bëgg jeex bëgg yàllaa ci gën a wóor ndax loo mën a bëgg ci àddina ak koo mën a bëgg ci àddina jant dana fenk wala jant so nga am lu la naqari ca bëgg googee wala ci kooke nga bëgg wala ci loolee nga bëgg ba mu des yàlla mooy ki nga xam ne bëgg ko njariñ kese la loo xam ne àndut ak lool doonte nag bëgg yàlla lu yaatoo yaatu ndax bëgg yonent bi day dugg ci biir bëgg gaa yu baax yi day dugg ci biir bëgg alquran day dugg ci biir bëgg ñi gëm yàlla day dugg ci biir ba ci sax bëgg mbindeefi yàlla yi sax nga bëgg leen ci kenn ku ne lay àqam ca bëgg ga nga jox ko ngir yàlla sax day dugg ci biir bëgg yàlla yaatu na lool waaye nag bëgg yàlla dëgg-dëgg nag mooy li am solo kon bu ñuy wax bëgg fii danañ ci dellusiwaat ci wax imaam Ghazali mu gën a leer ci ne bëgg yonent bi mooy bëgg yàlla ci kanam loolu moo kon mën naa bàyyi xel beneen lii wane ne bëgg sallallahu alayhi wa sallam lu mënta ñàkk la farata la ci ñun ñi gëm yàlla waxuma sax farata waaye dafa doon cosaan wala charte bu mënta ñàkk ci charte yi tax jullit bi ak ngëmam mat sëkk li ñuy tuddee usulul iman bëgg sallallahu alayhi wa sallam bu wér da caa doon cosaan te loolu li koy firndeel mooy xadis bi Cheikhaani imam Buxaari Muslim nettali ak Nasaay dégg Ibnu Maaja ak ñeneen ñu bari ci nettikati xadis yi wax nañ ko andi nañ ko sallallahu alayhi wa sallam wax ne kenn ci yéen du mën a gëm li feek man mii di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënaluma ko boppam wala gënaluma ko baayam bi ko jur gënal ko ay doomam gënal ko nit ñëpp mu gën maa bëgg ci ñëpp feek demagul ba àgg foofa ak ngëmam du mën a mat dëggi-dëggi mat laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain ci riwaaye boo xam ne sax dégg nga imaam Nasaayi moo ko nettali foofa dafa giiñ walladi nafsi bi yadihi laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi ba xadis bi jeex giiñ naa ci yàlla mi nga xam ne sama loxo sama bakkan mi ngi ci kàttanam maanaam moo ko yor kenn ci yéen du mën a gëm mukk di feek gënaluma ko ndeyam wala gënaluma ko baayam gënaluma ko ay doomam gënaluma ko nit ñëpp maanaam mu gën maa bëgg ci ñëpp rek beneen bi ci des ku ñëw Abdullah ibn Hisham dafa wax ne dañoo mas a toog ak sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Omar yenn saa sallam téye ci loxol Seydina Omar nee na Omar ne yonent bi yaa rasulallah yow de yow mi nga xam ne yow la yàlla yónni ci ñun yow de yaa ma gënal lépp lu mën a doon yaa ma ko gënal ba mu des sama jëmm ji maanaam sama bakkan bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet giñ naa ci yàlla mi nga xam ne moo yore sama bakkan doo mën a àgg mukk ci dayoom ngëm li feek gën a lu ma la sa bakkan boobu yow Omar li feek gënoo maa bëgg ci sa bakkan boobu wala sa jëmm jooju Omar ne ko fa innahu al aana la anta ahabu ilayya min nafsi léegi nag yaa ma gënal sama bakkan fuuf ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam ne ko al aana ya Omar ok yaa ngi soog a ñëw nag kon bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam foofu la toll loolu day wane ne lépp charte la min shuruti kamalil iman aslun min usulil iman cosaan ju dëgër la ci cosaan yi tax gëm yàlla jullit bi mën a àgg ci dayo li ma wax ci aaya alquran bi ci suratu tawba ak hadis yooyu ma nett li yëpp Cheikhul Xadim da koo firndeel ci wenn bayit ci xasida goo xam ne mi ngi ko tënki aoudu billahi min alsheytan arrajim muy aoudu billahi min mayli li geyri rida ci xasida gi jeex dafa ne yaa man lahu l amru kun lii waxmini abada wa salli dëban ala man xubbuhu furida ala man xubbuhu furida maanaam xubbuhu farida
yow yàlla yow mi nga xam ne yaay borom lépp yaay borom mbir maa ngi ñaan nga nekkal ma te aar ma ba faw te nga dolli xéewal ak teraanga ak barkeeg lépp ci yonente boobu nga xam ne sama sang bi nga xam ne bëgg ko farata la Sëñ Tuubaa quoi bëggee saa sallam farata la kon li ma waxoon léegi ne li tax bëggee saa sallam di farata mooy day dugg ci biir bëgg yàlla te bëgg yàlla alimaam Xasaali ci al Ihya ci Rub'ul Munjiyaat bunt yi nga xam ne da ci wax al mahabba te yaatal ko lool moom itam day wax ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi fekk ci bëgg yàlla lay wax buntu bëgg yàlla la ko tuddee ak shawq sopp di ko namm di namm yàlla ak rida di gërëm yàlla mu ne te bëgg yonent bi day wax ba agsi foofu mu ne te bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu sant la maanaam lu ñu taamu la lu mënta ñàkk sax nag comme ni ñu ko waxee ci lee weesu mu ne lu tax moom Xasaali mu ne li annahu aynu xubbillahi taala li anna xubba rasuli sallallahu alayhi wa sallam aynu xubbillahi taala nee na ndax bëgg yéen sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmi bëgg yàlla mooy jëmmi bëgg yàlla daan ne ndax li anna mahbubal mahbubi mahbubun wa rasulul mahbubi mahbubun loolu gars yi di jàngale ci maanaam riyaadiyaat matamat naan sa xaritu xarit sa xarit ak sa noonu xarit sa noonu la sa soppeb xarit sa soppe yooyu moom la wax mu ne ndax lan soppe la war a doon soppe nee na soppe la war a doon mu ne ndawal soppe it soppe la war a doon te sallallahu alayhi wasallam doon na ñaar yëpp ci borom mooy xabibullah mooy rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo tax mu ne foofu kon ma ne ginnaaw bi Xasaali waxee loolu bàggal ma ne kon ku bëgg yàlla te dëggu ci bëgg ga faw mu bokk ci ni ngay feeñale sëg bëgg yàlla ak ni nga koy firndeele mooy nangoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soppeem bii ak bëgg ko ndax bu ñëwee ci alaamaat dana wane dana gën a leer ak bëgg ko ngir ñu xam ne yow mii woote gi ngay woote bëgg yàlla dëgg la ci yow ndax yahud yi ak nasaraan yi dañ doon woote ne ñoom dañoo bëgg yàlla yàllaay seen soppe ñoom ñooy soppe yàlla ñooy sax doomi yàlla far du garaaw yàlla net li ñu ko wa qaalat al yahudu wa nasara nahnu abnaau llahi wa ahibaau ñun ñooy doomi yàlla yi ñun ñooy soppe yàlla yi borom tontu leen ci ali imran qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allahu wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim loolu kon mooy ne su ngeen di woote ak bëgg yàlla wane ne yàlla da leen a bëgg wala yéen da ngeen a bëgg yàlla ñi ngeen koy firndeele mooy ñëw leen yéen saa sallam nee leen waxal yahudi ak nasaraan yi ne leen bu fekkee dañuy wax ne dañoo bëgg yàlla te muy dëgg ci ñoom ñee leen ñëw leen ngeen topp ma bu ngeen ma toppee rek yàlla dina leen bëgg te dina leen jéggal seen i bakkaar moo tax Seydou Xadim wax ne rajaau xubbillahi maa bu'di rasul safahatun maa gururin wa gufur nee na di woote ne da ngaa bëgg yàlla ak koo mën a doon daraja joo mën a am ngay woote ne bëgg naa yàlla ba noppi bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne loolu ak dese la ak waru la xol bu sàggan daan ne inna mahabbata al ilahi la tunaal illa bi xafwi al mustafa baabi nawaal nee na ndax bëgg yàlla kenn mënu koo am ci lu dul xeeñtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg kon loolu imaam Xasaali wax na ci lu am solo nee na mahabba kenn ku ne mën nga koo woote fi ne Sénégal bii ak réew yi ñi toujours nga dégg ko naan man soppeeb nabi laa soppeeb nabi yi fi ne saa sallam bari na fan si loolu de waaye ndax ñu ngay jëf ak a wax ak a fas luy firndeel ne ñoom ay soppee nabi lañ imaam Xasaali nee na woote ne bëgg naa yàlla ak bëgg naa yonent bi ne loolu yomb na lool yaalam an al mahabbata yaddaiha kullu ahad wa ma ashala ad daawa lan moo gën a yomb rek nga naan bëgg naa yàlla ak bëgg naa yonent ak bëgg naa sëriñ mu ne waaye nag wa ma aazza al maana la jafe dëgg-dëgg nag mooy bëgg googu feeñ ci yow mu am firnde mu ne te nit ki su moytuwut
ci woote gi muy woote bëgg yàlla ak woote gi muy woote bëgg yonent bi ak bëgg sëriñ bi ak bëgg gaa yu baax yi su moytuwul dëgg ak waru mën na ko ca fekk ak waru mën na ko ca fekk ndax seytaane da koy talbiis bakkanam da koy war fekk mi ngi woote bëgg yàlla ak bëgg yonent bi ba moom jàpp na ne ku xas bëgg yàlla wala nga bëgg yonent bi rek da ngay tëdd rek lu la neex def waaye doo jëf wala ngay wax wala ngay doxe noo xam ne mooy firndeel sa bëgg yàlla ak sa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg sëriñ moo tax seytaane da ciy jaare di la ci talbis mooy di la jax-jaxal di la wan ne bëgg gi rek doy na maqaam bu bëggee yàlla doy na bu bëggee sallallahu alayhi wasallam doy na bu la neexee sax nga bañ a jaamu yàlla bu la neexee nga bañ a def waa fekk na loolu ak la am dëgg-dëgg bokkut wuute na moo tax mu ne dangaa war a nattu bakkan bi woote ne bëgg na yàlla bëgg na sallallahu alayhi wasallam da nga ko war a seet imtixaan ko bil alaamaat ci ay mandarga ay firnde da ngaa war a mutaalaba bakkan bi sàkkoonteeg moom laaj ko albarahin ay lay ak ay tegtal yu wane ne moom mii bëgg gi muy woote dëgg la ci moom mu teg ci ne te mahabba bëgg yàlla ak bëgg sallallahu alayhi wa sallam te muy dugg ci biir rek imaam Xasaali nee na garab la gu teey boo xam ne cosaanam dafa dëgër banqaasam ne ci asamaan am meññetam war di feeñ ci xol bi ci xolub ki bëgg di war di feeñ ci làmmiñam di war di feeñ ci ay cëram mu teg ci ne te jeexit yooyu bàyyi ko ci mahabba wala ci garab googu gu teey googu te mooy mahabba dafa war a tegtale ci kaw xol bi ak cër yi maanaam feeñ gi muy feeñ ci xol bi ak làmmiñ bi ak cër yi dafa war a tegtale mahabba gi ni saxar di tegtale sawara wuy tàkk ak ni nga xam ne noonu la meññet di tegtale garab bu am meññet kon loolu mooy alaamaat yi tax ñu tànn mawdu bi war ko waxtaane kon imaam Xasaali ubbil nañu bunt bi ñu war a jaar kon ci tomb xëy na ñetteel bi ngir waxtaane nag dëgg nag mandarga yi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na garab la ko misaale boo xam ne ni ko Alxuraan waxe ci suuratu Ismaïl Ibrahim muy bi muy misaal kalima tayiba ka shajara tayiba asluha thabit wa far'uha fi sama tu'ti ukulaha kulla hiin bi rabbiha waaye mu ne moom nag mahabba noonu la mel bu nekkee ci xolub bëgg sallallahu alayhi wa sallam bu nekkee ci sa xol dafa mel ne garab bu sax ci sa xol garab googu nag war naa meññi war naa am ay jeexit yoo xam ne day tegtale ne yow mii am nga garab bu sax ci xol bi te mooy mahabba gi mi ci xol bi ni nga xamee ne tey bu sawar a tàkkee buñ séenee saxar suy jóg ci kaw ñu naa feede sawaraa nga bu ñu séenee lu am meññeen mu wadd même bu gisul garab gi mu jógee sax dinañ ñaa meññeen bi di ci garab la jógee noonu sëñ bi muy jàngale ci téere tawxiid yi tawxiid maanaam di tegtale yàlla comme maanaam baara li muy tegtale ci maanaam bair aw yoon boo ci jaaree dox ba gis loo xam ne dafa jóge ci ak jur wala ci xar wala ci béy après da nga mën a xam ne lii kat xar mee ko fi bàyyi wala nag wee ko fi bàyyi wala fas wee ko fi bàyyi boo gisee ab tànk da nga mën a xam ne kat fii nit a fi jaar jeexit yooyu nag lay misaal ci ne kon war naa am di tegtale ne kii ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la kon yan ñooy mandarga yi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu bari la nag doonte ci jotaay bi yëpp lu ci xaj xam naa ne tënkoon nañ ci lu mat fukk ci Abdou Lahad waaye xam naa dañuy tudd yenn yi ak lu ci waxtu yu maye ndax mën a àgg ci yeneen tomb yi ci des su ma delloo ci wax yi borom sifa moom gëstu bi dañoo sukkandiku ci moom ci lu bare bari ndax da ciy indi lu yaatu moom Qaadi Iyaad ci bëgg sallallahu alayhi wa sallam ak jeexit yi ak mandarga yi dafa wax ne ku bëgg dara ak lu mën a doon da nga ko gënale ci leneen lu dul moom maanaam da nga ko wane ci sa lépp te it ki nga bëgg ak li nga bëgg it waxtu wu nekk da ngay sàkkoo dab bànneexam ak dëppoo moom ci la mu bëgg su fekkee bëgg gi dëggu la su fekkee bëgg gi dëgg la ci yow mu ne bu demewul noonu rek lam yakun saadiqan fi xubbihi wa kaana mudda'iyan li Ghazali waxoon kon nekkul ne bëgg gi muy woote dëgg la ci moom waaye da koo woote rek bu fekkente ne amut jeexit amut luy wane ne moom mii kat mi ngi gënal bànneexu ki mu bëgg ci bànneexam moom loolu ci mandarga da bokk danañ ci ñëw moo tax borom xam-xam ba shaa'ir ba waxoon ne man yadda'i xubba nabiyi wa lam yufat min hadiyihi fa safahatun wa huraam
ne kuy woote bëgg yéen saa sallam di ko woo man bëgg naa nabi man maanaam soppeeb nabi laa nangam te duñ la gis mukk ngay jariñ ci njubam gi ci sunnaam si duñ la gis ngay roy yéen saa sallam ci sunnaam nee na kooka bëggam googee du bëgg de safaha la ak dese la xel mu matul la wa huraa waxi neen rek la caaxaan rek la waaye du dëgg lu mu ci teg fal xubbu awalu shartihi wa furudihi in kaana sidqan taatun wa wafaau nee na ndax bëgg dëgg-dëgg bu fekkente ne dëgg la ca jiitu ci ay sartam ak farataam bu fekkee dëgg la mooy topp ka nga bëgg ak matal sa diggante ak moom ci la ngeen seq noonu it la ko borom xam-xam yu bari indee nga xam ne bu ñu demee ci bayit yi nga xam ne ñenn ñi wax nañ ne imam Shafii moo ko def ñi ci des bu dee imam Xasaali ci Ihya day wax ne Ibnu Mubarak moo ko def donte am nay wóote ci waxin wi waaye maanaam men la bayit yu siiw la xam nañ ko ta'sil ilaha wa anta tudhiru hubbahu hada maxaalun fi lqiyaasi badiu keneen ki ne hada la amri fi lfiaali badiu boobu mooy nett lit imam Al-Ghazali mu ne Ibnu Mubarak moo ko wax law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna almuhibba liman yuhibbu mutiu fi kulli yawmin yabtadiika bi nicmatin minhu wa anta li shukri dalika mudiu nee na yaa ngi mooy yàlla ba noppi di wax ne da ngaa bëgg yàlla mu naa loolu kay lu mënta nekk la lu yéeme loo xam ne xel mënu ko nangu sëg bëgg yàlla bu dëggu woon kon nga topp yàlla ndax nee na ki bëgg faaw day topp ki mu bëgg innal muhibba liman yuhibbu mutiu te yàlla moomu nag ngay mooy te woote ne bëgg nga ko waxtu wu nekk mi ngi lay baaxe ay xéewal yu tukkee ci moom nga war koo sant waaye ngay sànq xéewal boobu ci loo xam ne neexu loolu kon day wane ne la saayir bi waxoon rek ne ki ne bëgg naa yonent bi tey jëfandikoowul sunnaam bëggul sunnaam royu ko mënuñoo wax ne mënuñoo nangu ne bëgg na yonent sallam ñoom ñooñ ñëpp nag seen wax yooyu sëriñ bi tënkal nañu ko ci wenn bayit ci muqaddimaat te mooy nahaaniya xubbullahi nicma almuhayminu an ilmayli amma xtiira walxaqu aqmanu Cheikh Xadim nee na bëgg gi ma bëgg yàlla te muy dëgg ci man moo dox sama digganteeg may jeng jëm ci leneen loo xam ne bokkul ak li ma yàlla tànnal ci neen ci caaxaan déedéet ginnaaw bëgg naa yàlla te muy dëgg ci man rek bëgg gi mooy dox sama digganteeg nahaani baatu nahaani mooy tere na ma xubbullahi bëgg yàlla may jàng jëm ci li nga xam ne moom la ma tànnal te nee na sax alxaqu aqman dëgg moo gën a yey nag te dëgg nag mooy li yàlla bëgg mooy jëfe digal ak bàyyi tere kon ki bëgg sallallahu alayhi wa sallam te muy dëgg ci moom faaw mandarga yi bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam dina feeñ ci moom mandarga yooyu nag yan la bokk na ci yi ci jiitu mooy di ko roy di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jëfandikoo sunnaam di topp ay waxam ak ay jëfam di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem di jéem a melowoo ni ko yàlla def ni mel ci ab yaram ay teggin nag ci fànn yépp ngay jéem loola ci waxtu wu jafee waxtu wu yombee waxtu boo sawaree waxtu boo taayale yépp nga di ko jéem a melowoo di ko jéem a roy loolu moo jiitu ci kuy woote bëgg sallallahu alayhi wa sallam pour ñu xam ne bëgg nga ko faw nga di ko jéem a roy ndax roy dafa mënta ñàkk ndax moom bu fekkonte ne roy sax mën naa ñàkk kon moom sallallahu alayhi wa sallam yàlla du ko royloo yonent yi ko jiitu woon ndax tudd na ay yonent ba ñu jeex mu ne ko ulaika alladina hada allahu fa bi hudahu muqtadi ñooñu ma tudd ñooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla jubal kon royal ci seen jub te ñooñu mu tudd moo leen gën ni mu leen mujjee ñëwee noonu la leen gënee waaye teewul roy tekkiwul ak afdaliya nit ki da nga ko roy fekk yaa ko gën ci lu bari waaye am na jikko joo seetlu ci moom joo xam ne mën naa am bu amee ci itam des na nga bëgg nga bëgg a mottali tax nga di ko roy loolu day am al iqtidaa te lu am solo la ndax dana tax nit ki defaru bu ñëwee ci meññeet yi bëgg ko sallallahu alayhi wasallam li muy jur danañ ñëw ci roy googu li mu ñuy jural jëfandikoo sunnaam itam noonu yooyu yëpp bu ñuy joxe misaal ci sëriñ bu mag bi dana leer bi ci topp
ci maanaam mandarga yi mooy jéem a jikkowoo ay jikkoom moom sallallahu alayhi wa sallam da nga ko roy jëfe sunnaam topp ay waxam topp ay ndigalam bàyyi ay tereem waaye itam nga jéem a melowoo ay jikkoom itam nag loolu nag day laaj kon nga jéem a jàng siiraam ki jàng siira te siira bind nañu fi loo xam ne doy na sëkk ci lu mat a xam borom xam-xam yi nettali nañ ko ci langue yu bari tey jii boo demoon ci internet bi rek bu la neexee ñu man laa firil siratu ibnu ishaq wala ibnu hisham wala shifa bi may wax wala yu mën a doon nga mën koo diglu ba mu jeex bu la neexee ci wolof nga ñu firil la ko ay borom xam-xam def nañ tarassox ci réew mi firi siira ci làkki wolof ci làkku tukulóor làkku séeréer làkku leneen kon xam kon lay amut bu ko defee te nit ki mënoo ko roy te xamoo ko faaw da ngay moo tax Sëñ Musaa Ka ba muy wax ci wolofal Sëñ Musaa ba dafa ne ngir gaa yu baax yi xamle leen te woy leen dana waral seeni saxaaba roy leen dana tax ñu ànd ak ñoom roy leen kon roy xamle gi ak jàngale gi ak yeete gi ci seen siira li mu ci jublu mooy pour ñu mën leen a xam ba mën leen a roy sallallahu alayhi wasallam nag mooy ki nga xam ne moom siiraam moom jàng ko daa mënta jàkk ndax roy ko dafa mënta jàkk ndax suñu borom moo ñu ko digal wax laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana bu ko defee kon jéem a jàng siiraam ba mën a jéem a jikkowoo ay jikkoom waaye jéem a jikkowoo jikko yooyu itam bokk na ci li la ciy dimbale mooy nga fexe ba setal sa bopp setal sa bakkan sa xol ci bàkkaar moo xam bàkkaar bu nëbbu la wala bàkkaar bu feeñ la loolu moom la waxoon moom sallallahu alayhi wasallam sayyiduna Anas ibnu Malik ne ko yow sama ndoom soo ko manee bul xëy mukk wala nga gont mukk di bàyyi ci sa xol bi riche ak mbañeel wala ak kiñaan wala ak soxor wala riche dafa am yu bari lépp luy niru jikko ju bon daal fexeel ba bul xëy wala nga gont di ko gis ki sa xol di ko ci bàyyi di ko ëmbal kenn ki sa mbokki doomu aadama yaa bunayya in qadarta ala an tumsiya wa tusbiha laysa fi qalbika ghishun li ahadin faf'al na nga ko def neen daan ne ma moom Anas mu ne ma mu daal ciy teg ne ma te loolu dafa bokk ci sama sunna te ku dundal sama sunna mel na ne bëgg na ma xoolal moo ko wax sallallahu alayhi wasallam ku dundal sama sunna bëgg na ma te ku ma bëgg maag moom ñooy bokk nekk àjjana wa dalika min sunnati wa man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kaana ma'i fil janna rawahu at-Tirmidhi wa Tabarani kon jéem a jikkowoo jikko sallallahu alayhi wasallam dana tax dana wone ni kii ku bëgg sallallahu alayhi wasallam ñetteel bi mooy bëgg gi nga bëgg sallallahu alayhi wasallam nga firndeele ko ci dëppoog shari'am dëppoog aw yoonam ak sunnaam gënal la dëppoog sa bànneexu bakkan ak li neex ci sa xel rek ak sa xol rek maanaam lépp looy def ak lépp looy wax ak lépp looy doxe nga jël ko natt ko ci àndaaru sunna àndaaru sharia doonte sa bakkan bëgg ko wala neexul ci maanaam sa xol sax waaye nga ne lii kat moo dëppoog sunna kon naa jël lii nga xam ne mooy li sunna jàngale te da nga digle ko ma def loola loolu des na ci xame ne yow mii bëgg nga sallallahu alayhi wa sallam te loolu alxuraan moo ko jàngale mooy bi muy tàgg saxaaba yi rawatina ansaar yi nga xam ne dañoo féete Madina muhaajiriin yi ñoo fekk si leen ñu dalal leen jox leen lañ gënoon a bëgg jox leen xaaj seen alal jox leen xaaj seen i kër jox leen dem ba àgg ci sax ni leen suñu soxnaa ngi nii ku ci am ñaar mbaa ñett mbaa ñeent soxna yaa ngi nii xoolal koo ci bëgg ñu may ko baatam mu iddawu nga denc kooku isaar foofu la mën a yem walladina tabawwa'u ad-daara wal iimaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutuu wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa kon ki àggul foofa ci bëgg sallallahu alayhi wa sallam ak bëggam des na da ngay dem ba àgg foo xam ne bëgg yent bi nga xam ne day dugg ci biir bëgg yàlla gi ma waxoon da lay jaral li nga yor sa mbokkum jullit soxla ko wala sharia soxla ko wala lislaam soxla ko nga jël loola jox ko toog te yàlla tax waaye nga fexe it ba bànneexu sharia ak lii sharia bëgg ak lim santaane gënal la sa bànneexu bopp ak sa bakkanu bopp loolu ci bëgg sallallahu alayhi wasallam ci mandarga yi ci la bokk ñeenteel ba itam bokk na ci nga bu ñu delloo ci bii Qaadi Iyaad di xamle
mahabba bokkoon na ci dawaamu dikri lil mahbub mooy nit ki di saxoo tudd ki mu bëgg fi ne ñun ñii rek maanaam ku ci bëgg ab fokkat rek wala yaay yooyu ne ci yëf yi fu mu toog kooku lay waxtaane waxuma sa waxtaane ko mais da koy roy sax fat ci bu dee ñi nekk ca football ba xale yi dañ leen roy ba roy leen ci nit ñuy watoo am na koo xam ne tey boo gisoon ni mu watoo rek du aaji ngay laaj ba xam kii kan lay roy soo xamee maanaam kooka rek laaj ba da ngay daal di mën a xam ne diw sàngam lay roy te fu mu toog it kooku lay waxtaane bu dee ca làmbu ja noona bu dee ca leneen noona bu dee ca leneen noona sallallahu alayhi wasallam nag kon ki ko bëgg fu mu toll da koy tudd fu mu toll da koy waxtaane day bari lu mu koy tudd fa man ahabba shay'an akthara min dhikrihi saa bu bëggee dara rek faaw da nga ko tudd lu bari loolu nag mën naa am ci di julli ci moom ak di def mat ak maanaam aslaatu dégg nga war taslim ak yeneen ak yeneen di ko waxtaane ak baaxam beneen ba yooyu yëpp dinañ ñëw ci ni ko Cheikhul Khadim appliqué ni nga xam ne noonu la ko jëfandikoo moom ci ak dundam juróomeel ba mooy ku bëgg sallallahu alayhi wasallam faw nga di ngay nam mu gis ko ak dajeeg moom ndax ab soppe waxtu wu nekk sa xel day ne ci moom nga di ko xalaat te boo sañoon waxtu wu ne say bët di tege ci sab xol di xool sab soppe ngay nekk sa soppe ki nga bëgg moo tax saxaaba yi ridwanullahi alayhim dañ cee joxe ay misaal yu kawe ci bëgg yonent bi ak di ko namm ak bëgg koo gis donte ñu ngi doon dund ak moom borom Sifa mi ngi nettali xadiisul ashari yi yooyu bi ñëwee Madina dañ daan maanaam woyantu di wax naan gadan nalqa al ahibba muhammadan wa sahba yoo xam ne ëllëg la ñuy dajeeg soppee muhammad ak sahaaba ya xëy na dinañ ci ñëwaat ci buñ agsee ci tomb maanaam misaal yi ñuy joxe ci sahaaba yi ci seen bëgg sallallahu alayhi wa sallam dinañ ci jël si kon sopp yonent bi ak maanaam di ko namm ak di bëgg gis ko ak ziyaare ko ak sax gis ko sax jëxëram nii mën a nekk la àddina waaye am na koy ma damuy laaj am na ci góor nit yàlla yoo xam ne bëggoon a gis sallallahu alayhi wasallam rek jaral leen ñu fase àddina ak la ci biiram bàyyi lépp ñu jàmbaar ji ci la bokkoon ci ñi ci jiitu kenn jiitu ko ci sax nga xam ne jaayante géej géej tukki beeg nattu yeeg yëpp ak li jiitu loolu lépp bokkoon na ci rek nay jonjoog sallallahu alayhi wa sallam di toog ak moom di wax ak moom ba yàlla defal ko loola fii ci Tuubaa ji lu jiitu muy dem ci géej kon ak bëggam sallallahu alayhi wa sallam noonu foofu la tolloon mën naa jël ku mel ne Bilal ibnu Rabaax bi muy sukuraat toll ci war a dem soxnaam day jooy di yuux naan waa xusna ay fu ma jëm ay maa ngi woo sama njàqare Bilaal ci biir sukuraat si da koy dog ne ko bul wax waa xusna waxal waa torobaa wool mbégte wool xol bu sedd daal ne ko ndax gadan alqal ahibba muhammadan wa sahba ëllëg rek sama guru rod rek moo tee ma dajeeg soppe ya muhammad ak sahaaba waaw kooku de sopp na yonent bi lool ba mi ngi génn àddina soxna ni mu neexee ci xol mu soxna si nekk sa wet di la jooy nga naan ko déedéet boo nekkee ci naqar man maa ngi ci mbégte man ndax leer na ma ne maa ngi jëm ci yoonu dajeeg sama soppe ba sallallahu alayhi wasallam ak sama soppe ya as sahaaba ridwanullahi taala alayhim beneen bi ci topp mooy juróom-benneel bi mooy ci mandarga yi mooy màggal yonent bi ak wekk ko rawatina boo déggee aw turam ndax sallallahu alayhi wasallam bu ñu ko tuddee ngay ku ko sopp nit lu mu sopp bu ñu ko tuddee ci maanaam ci wetam faw mu def infial faw mu am réaction nit ki lu mu bëgg dëgg-dëgg soo doon dox nii tey jii rek ci maanaam réew mu Amérique foo xam ne ay tubaab rek fa nekk si ñëpp laa bu yàgg rek nga jékki-jékki dégg ñu daan tudd maanaam Cheikhul Khadim faw da nga taxaw teg daal xoolaat ba xam ki ko tudd ku mu doon fu mu jógee lan moo tax mu tudd lu tax dafa nekk sa xol koo bëgg moo tax ki bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam war na fu mu déggee tur sallallahu alayhi wasallam rek mu yëg ci xolam
xëyba ak raglu ak tëy waxuñu nag mu di ko màggal wala mu di ko fonk ba teg ko place yàlla déedéet ndax moom saxaaba yi sax bu masaana àgg foofu ci moom da leen di dalal man kat duma kenn ku dul doomi soxna su nekkoon fii daan lekk ay seel donc moom la te xëyba gi ko yàlla jox ak jalaal ji daana àgg ci ñoom Seydina Ali ci boppam sax ci ay waxam da koy misaal daa nga ñëw sukk ci kanamam bëgg a wax doo mën a wax doo ko mën a xool soppoon nañ ko rag maanaam ak ragloom ak jalaalam àggoon na ci jàkkaarloog moom di ko fixé ci bët sax mënuñu ngir bëgg waaye di leen dalal waaye nag ku ko bëgg ku nekk war ngaa roy saxaaba yi ci loola loolu itam ci la bokk màggal ko ak wekk ko ci fànn yëpp nag loolu dafa lu yaatu la wekk gi wekk ko ci lépp saa buñ ko tuddee nga jox ko cër bi mu laaj julli ci moom ndax nee na albaxiilu man dukira maanaam man dukirtu indahu fala bi salli alayya nee na ki nay dëgg mooy ki nga xam ne buñ ma tuddee fa moom du julli ci man la su ne kooku mooy ki nay te julli ci moom ñu tudd nga julli ci moom day mën a ne maanaam fonk nga ko yëg nga ko màggal nga ko ndax ndigal yàlla inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima beneen bi ci des mooy ku bëgg sallallahu alayhi wa sallam faaw nga bëgg lu laal ci moom faaw nga bëgg ki mu bëgg moom sallallahu alayhi wa sallam faaw nga bëgg it ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee bëgg nga dëgg da nga bëgg ay saxaabaam da nga bëgg ay aalu baytam da nga bëgg aw xeetam hada xadimuhu radiallahu anhu fi saxaaba yaqul ahibati yaddaarayni sahbu nafa bihim ilahi li gayri kulla man laysa yabra Sëñ Tuubaa moom bokk na ci li muy firndee la bëggam sallallahu alayhi wa sallam mooy wane ak bëggam saxaaba yi samay soppe àddina ak alaxira mooy saxaaba yi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne ci ñoom la sama boroom dàqe bépp noonu ak bépp kii maanaam yëfat mu sori ma jëm ci keneen ku dul man waaye noonu ngay bëggee ku yonent bi bëgg ak lu laal ci moom noonu itam nga war a bañee ku bañ yonent bi ak ku yonent bi bañ wala ku ko ŋàññ wala ku ko bañ ku mën a doon rek ak nu mu ko mën a bañ loolu moom saxaaba yi jox nañ ci misaal yu kawe ñoom itam xare yi daa am rek da ngay gis saxaabi yi boo xam ne day dajeeg baayam ci xare bi rey ko dajeeg doomam rey dajeeg maanaam mbokkam mu mbokkal dajeeg bàyyi rey ko kooku doon ab yëfër te du ko faale sax abdullahi ibnu ubay ibnu salul day ñaari abdullahi kii doom la ci kii kenn ki saxaabi yu la abdullahi mooy doomi abdullahi ibnu ubay ibnu salul abdullahi mujj mi bu ibnu ubay moom xam ngeen ne mooy rasul munafiqina fi madina moo jiite woon naafiq yi ci madina doomam ji ñu abdullahi ci bëggam ngeen sallallahu alayhi wasallam ak fonk ko ak fi mu ko teg àggoon na ci ne ko yaa rasulullah bu la neexee sama joxe ndigal léegi ma andil la sama bopp bàyyi fii nga toog bu la neexee léegi ma dagg bopp andi waaw sëñ bi fa la ak bëgg mën a yem waaye Cheikhul Khadim mii itam de kenn demul mu des ci ni mu bëggee yonent bi bëgg ay soppeem noonu la bañee noonu yonent bi bañ gu fës xoolal Musaylamatul Kazzab li sëñ bi di waxe ci moom noonu boobu nga xam ne da doon woote ak nubuwa wax nañu sax woote na ko njëkk sallallahu alayhi wasallam di wax yi di wàcc ci moom ba sallallahu alayhi wasallam tuddee ko al-Kazzab maanaam ki nga xam ne day nar ki nga xam ne moo dàq nar ba léeg-léeg sax bu ñuy joxe misaal ci ku mën a nar dañ naan akzabu min Musaylama kooku moo gën a maanaam mën a nar Musaylama demoon na ba ak sallallahu alayhi wasallam ne ko maa ngi yow ñun ñaar ñëpp la yàlla y waxe damaa bëgg nga boole ma ci sa yëf yi comme ni Moussa boole woon Haaruna ci dégg nga nubuwaam nga dem ba bind ko leetar ne ko suuf si maa ngi yow a ko bokk da nga koy xaaj ci digg bi ma moom xaaj bii nga moom xaaj bee te day wax min musaylamata rasulillahi ila muhammadin rasulillahi xam nga ci dëgër na fit saa sal tadu ko ne ko min muhammadin rasulillahi ila musaylamata alkadab inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadi wala aqibatu lil muttaqin yow musaylama mi nga xam ne yaay narkat bi béréb moom wax yenn yi dafa teggi niwut waaye yow mi nga xam ne yaay ki mën a nar maa ngi lay xamal ne
assalaamu ala man ittaba al huda waaye xamal ne suuf si ngay wax naan maa ngi ko bokk yàllaa ko moom moo koy jox ko soob Musaylamatu moomu xam ngeen ne ci jamono Abu Bakr Siddiq ginnaaw sallallahu alayhi wasallam ci lañ ko rey Wahshi yi mi rayoon Hamza ibn Harb moo ko rey ca maarakatu al Yamama ci 633 di ati fukk ak ñaar ci di ati gàddaay waaye xoolal ni ko sëriñ bi di maanaam melale ak ni muy feeñale mbañeel ci moom sëñ Tuubaa waxe na ci Musaylama noo xam ne néewaa na nga gis mu binde ko noonu ci kenn dalla musaylamatun xiina jaara man fi lsama wal ardi laa yujaara dillata man wasta almala taxawata wa baala uryaanan wa jahran darata laa ilaha kenn mos ko dégg damma wa qaada nafsahu lilxajali wa faatahu karamu xayri mursali nee na Musaylama torox na ba mu léewtoog ki ne ci asamaan ak suuf nga xam ne kenn du léewtoog moom toroxtaangeeg Musaylama sëñ bi nee na mi ngi mel ne ku ñëw ba ci digg mbooloo mu bari nga def yaramu neen def fa dem àll def yaramu neen def fa dem àll tuur fa ndox def fa leneen nag baatub darata bi mu jëfandikoo fii rek darata rek ku ko firi woon ci wolof mu doon lu ñàng waaw waaye mooy génne ngelaw loo xam ne dafa ànd ak kaddu bu kawe ñëpp di ko dégg loolu lay tekki darata waaw axraja riixan min duburihi maa sawt Sëñ Tuubaa noonu la misaale Musaylamatul Kazzaab daan ne ku toroxa ngoog ndax toroxtaangeem googu moo ko wommat jëme ko ci gàcc teraange yéen saa sallam xamu ko faat na ko dem ba ci kanam mu ne alam tara anna allaha axsa bi dikrihi Musaylamatal Kazzaab iz jaa wa shabbaha lam yuflih al kazzaabu ay Musaylama udxuukatan li muslimin wa muslima daan ne sa yatruduhu abdul ilahi wa jaaruhu xadimu rasulillahi tardan musaffaha kooku moom ay mbiram lee doy na waar daan wax ne xanaa gisoo ne yàlla dafa toroxal Musaylamatul Kazzaab ci alquran ndax da doon jéem a roy alquran di wax naan dégg nga wallaylu daamisu wa dibul haamisu maa qataat asadun min rabbin wala yaabis wal fiilu mal fiilu wal fiilu wa ma adraka mal fiilu dégg nga lahu zallumun waxi caaxaan yoo xam ne kenn xamul lu muy teg di sos naan day roy alquran ci wal aadiyaat yeeg nangam ak nangam al imam Abu Bakr al Baqlaani bi muy nekk li Musaylama ba ak ci ay waxam dafa ne waxi Musaylama sax daanaka jërul taxaw ndax du wax ju am solo lii muy wax ne da ci roy alquran doonte réeral na ci ay nit sànq na ci ay mbooloo itam nee na lu ñàkk solo la saxaafa bi lu ñàkk solo la waaye nag dañ koy nett li mu ne waaye nag dama koy nett li ngir ki koy déglu yéemu ci jàng ci itam xam ne suñu borom ndekete jay na ab jaamam waaye itam su ko jayee itam lu jay ga gën a bari ci toroxtaange rek la ko jëme ak di ko gàcceel war Sëñ Tuubaa ne gisoo ne yàlla gàcceel na ci alquran Musaylamatal Kazzaab bi nga xamee ne nee naay day jéem a roy alquran di jéem a niróo leeg moom moo tax mu ne waa jooju maanaam narkat boobu ay Musaylama amul lam bëggoon texewul de waaye mujj na doon ku ñuy reetaan ndax ki ñëw ba ci digg mbooloo nga def yaramu neen def fa dem àll tuur fa ndox def fa loolu mu wax ba noppi nee na kooku udduxuuka ku ñëpp yi reetaan la ku ñëpp di sayiti la di nga di ko yëjët waaye rawatina bépp jullit ak bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen daan ne man mii de di jaamub yàlla Seexul Xadiim di dëkkandoom di xadiima rasulillahi du ma ko may fenn moom dégg nga Musaylama fu mu jaar ma dàkku mu jaar danaa ko dàkku goo xam ne dana ko deseel ba mu doon safi sa yatruduhu abdul ilahi wa jaaruhu xadimu rasulillahi tardul musaffiha te nii mu jëflanteeg Musaylama la jëflanteeg Abu Jahlin ngir bañ gi bañ sallallahu alayhi wa sallam aba Abu Jahlin wa naadaahu alqalib bi duq mararatan biha tansa alxalib Sëñ Tuubaa nee na Abu Jahlin daa bañ wooteeb sallallahu alayhi wa sallam feeñal ak noonoom yàlla di ko wommat ba dugal ko ca xalib ba ca kàmb ga ca Badar keroog ne ko mosal tey bëggalum bàmmeel mosal tey daani malaayika yoo xam ne tey dana wex ci yow ba fàtte loola meew mu neex ma nga nàmpoon ci sa ñaari wayjur ba sa wayjur di nga wu jigéenu tansal xaj daan ne wa baana jahlan Abu Jahlin fa allamahu man ihtada fa atanna saaqa waxturima law kaana saalima maaqulin la saalamahu qabla iltihaabi lada xarbin arad wa jama lakinahu jarrahu
nisfu ismihi li radan fa xafdu kulli musamman min sumaa u sama daane Abu Jahl dafa réer rek waaye réeram googee moo tax sallallahu alayhi wasallam mi jub te xamal ko moom ca Badar la ko won dégg la ko wane la mu ko won ba faagaagal ko bu doonoon borom xel mu mucc kon dana jàmmook sallallahu alayhi wasallam balaa xare ba di tàng waaye nee na genn wàllu tur wa muy Jahl ga réer ga Abu Jahl mooy tekki borom réer saa su ma ko di waaye turam dëgg-dëgg mooy maanaam mooy dégg nga Amr ibn Hisham gaa yi daa ko Abul Hakam waaye Abu Jahl la ko saa su daan wooye ngir réer gu tar gi mu ne nag genn wàllu tur wa moo ko wommat ba yóbbu ko ci alkane moo tax mu ne kenn ku ne tur wa ñu lay wooyee sab cër noonu lay toll fa xazu kulli musamman min sumaa sama xam waxtu waa ngi dem xam naa si laat xam naa tomb yu bari na waaye ñaari ci des rek ma tënk ko ci maanaam ci li nga xam ne moo aju ci wàllu alaamaat yi soog a mujjee tomb bi mujj mooy maanaam juróom-ñeenteel bi kon te mooy bëgg alquran ku bëgg sallallahu alayhi wasallam faaw nga bëgg alquran ndax kii di Ibnu Mas'ud mooy ki nga xam ne moom la sallallahu alayhi wasallam waxoon benn bis ne ko kaay jàng alquran ma dégg mu ne ko yow mi nga xam ne yow la Jibril di wàcc ci yow di jàng alquran nga dégg nga may jàngaloo alquran mu ne ko dama ko bëgg a dégg ci keneen ku dul man muy jàng suratu Nisa di jàng muy diglu ba agsi ci fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haulaai shahida sallallahu alayhi wasallam di jooy yu métti Ibn Mas'ud moom moo ne bu kenn laaj kenn boppam kurul alquran bu kenn laaj kenn boppam kurul alquran maanaam soo bëggee xam yow fu la yàlla toll ak foo toll yonent bi ak foo toll yàlla seetal noo demee ak alquran boo bëggee alquran nee na bëgg nga yàlla bëgg nga yonent bi fa in kaana yuhibbu alqurana fa huwa yuhibbu allaha wa rasulahu moo tax Sahal ibnu Abdullahi Tustari nee na mandargam bëgg yàlla mooy bëgg alquran mandargam bëgg alquran mooy bëgg sallallahu alayhi wa sallam gis nga mandargam bëgg sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy bëgg sunnaam mandargam bëgg sunnaam mooy bëgg àllaaxira mandargam bëgg àllaaxira mooy bañ àddina mandargam bañ àddina mooy nga bañ cee denc dara lu dul loo xam ne da nga ko yóbbuloo pour ëllëg te mooy nga dëddu ci àddina rek gis nga moom ni mu tënke liñ fi wax lépp tënk na ko far ci wax yu gàtt alaamatu xubbillahi xubbul quraan wa alaamatu xubbil quraani xubbu nabi sallallahu alayhi wa sallam wa alaamatu xubbu nabi sallallahu alayhi wa sallam xubbu sunna wa alaamatu xubbi sunna xubbul aaxira wa alaamatu xubbil aaxira buxdu dunya wa alaamatu buxdi dunya an laa yaddaxira minha illa zaadan wa bulga kon boobu tomb bi ci mujj nag ci mandarga yi ñu tënkoon mooy ku bëgg sallallahu alayhi wa sallam faw nga ñeewante aw xeetam bëgg leen yërëm leen di leen laay biir di dox ci seen i intérêt ci seen i njariñ di leen xëccal njariñ di leen jañal lor comme moom sallallahu alayhi wa sallam ni mu nekk woote waxoon naa ko ci aaya ba bil mu'minina raufun rahim xam naa sëñ bi mel na ne waxtu yu sori na lool waaye su ma bëggee nag jeexal ci ñaari tomb yu mujj yi xëy na moom tënk bu gàtt lay doon mooy ay misaal yu ñuy joxe ci yenn saxaaba yi ni ñu bëggee woon sallallahu alayhi wasallam mën nañ ci jël rek Abu Bakar ci góor ñi donte tënkoon naa Omar ak Seydina Ali ñëpp waaye Abu Bakar ak kenn ci soxna yi rek maanaam soxna saxaaba yu jigéen ñi mu doy misaal Abu Bakar xam nga ne mooy raisu siddiqin mooy ki gën ci jullit ñëpp ginnaaw sallallahu alayhi wasallam moom ci ni ko ahlu sunna wal jamaa jàngale moo ci gën waaye ku ne xam ne digg ma sallallahu alayhi wasallam ci sopp ak bëgg gu kawe sëñ Sambay daana faral di wax ne sopp Abu Bakar ak Omar ni mu wutee mooy kaana Abu Bakrin yuhibbu Muhammadan ar rasula wala annabiya wa kaana Omar yuhibbu ar rasula Muhammadan xam nga bokkul sëñ Abu Bakar moom Muhammad la bëgg rek moom bu nekkoon yeneen teg bu ko nekkutoon ak lépp moom daa bëgg Muhammad rek jëmm ji la bëgg Seydina Omar rek daa bëgg yeneen bii doon Muhammad xam ne moom bu amutoon risaala wala dégg nga nubuwa mën naa am du ko bëgg allahu alam Abu Bakar moom dafa am bis mu ne xoolal l'islam ni mu foore ak doon jullit ni mu neexee sa baay bi la jur nga àtt na taxaw loolu Abdullahi mi waxoon ci ginnaaw ci baayam moom dégg nga maanaam Ibnu Salul moom Abu Bakar daa wax lu mel noonu dafa ne yéen saa salaam man dey giñ naa ci yàlla mi nga xam ne moo la yónni ci dëgg
Abu Talib sa bàyyi tax bi tuub dugg ci lislaam moo gën a dal sama xel gën a sedd sama xol Abu Quhaafata bi sama bàyyi tuub xoolal li Abu Quhaafa turam dëgg-dëgg mooy Asmaan ibnu Amir te mujj na tuub yow man fàttax la tuub waaye nee na ko Abu Talib tuub ndax xam na li sallallahu alayhi wasallam bëggee woon Abu Talib doon julit tuub ba xam na ko moom de Abu Bakrin te bëggu sallallahu alayhi wasallam moo ko gënal ak bëggam moo tax mu waxe noonu Omar wax na lu mel noonu saxaaba yu jigéen yi am na soxna soo xam ne ci xaswatu Uhud dañoo rey baayam rey mbokkam rey borom këram Uhud dafa metti woon lool bañ déclaré sallallahu alayhi wasallam faat nañ Musab ibn Umayr xam nga ci lañ ko reyoon ñoo xam da koo niru woon waaye moom fàtte na baay beeg borom kër beeg mbokk mag yëpp sallallahu alayhi wasallam rek la tal ayna Muhammad ana Muhammad mbaa mi ngi ci jàmm mbaa mi ngi ci jàmm ñu ne ko mi ngi ci jàmm mu ne bala ma koo gëm ngeen wan ma ko ñu wan ko lu mu ko wax kullu musibatin ba'daka jalal ay hay musiba mu ne mën naa rëy waaye bu ñu la gisee rek nga ne ci jàmm rek doola woyof kooku roy na ummahatul mu'minin ñi nga xam ne yàlla da leen a wax dafa sallallahu alayhi wasallam ne ko kaay woo leen ñu ñëw nga teg leen tànnloo leen yàlla akub yonentam ak àddina ba xam yooyu maanaam ñu ciy tànn ñu tànn yàlla akub yonentam loolu yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika ba mu jeex koy firndeel yaatu na ba ci sax ñi nga xam ne amuñu ay ruux jamaadaat yi ci nekkam sallallahu alayhi wasallam dañ ko doon won cofeel ak dégg nga mbëggeel ak namm doy na ci misaal rek ëkk ji mu daan teg loxoom bu tedd ba ca Madina bu daan xutba bañ ko defaree minbar muy taxaw ci minbar bi dañoo toog ci biir jàkk ji dégg ëkk gi di yuuxu di jooy di onk comme nit ku am xel di jooyee sallallahu alayhi wasallam wàcce ci minbar bi ñëw jël loxoom bu tedd ba teg ci kaw ne ko dalal wax ci moom dalal xelam ba mujj mun a tekk dal moo tax Cheikh Khadim nee na qad xanna jiz'un nabi is anhu muntaqilun xaniina sakla allati fardaan wa axturima nee na akuk sallallahu alayhi wasallam gi dafa onku bi mu tuxoo dem ca minbar ba ni nga xamee ne jigéen ji nga xam ne dafa yara dal lu mu jur mu dem ba am benn doom ba am tàmbali am ci moom yaakaar ñu ne ko ci rek jël na muy onkoo ak na muy jooyee ak na muy mitiloo noonu la ak ki doon def maa ngi gis bi may def gëstu bi ci gëstu bu am solo bi Cheikh suñu mbokk Ahmadou Mbacké Daaru Muxti def te ànd ko waa ma Rawdu Rayaahin tuddee ko mahabbatu rasulil karim indal Abdul Xadim mu ciy nettali xissa boo xam ne ci laa ko gisee bu am solo moo tax ma indi ko sax li wane rek sallallahu alayhi wasallam ni ko bahima yeeg ak kii bëgge woon wax ne bisu ayit dafa jot yéen sallallahu alayhi wasallam di rendi gàtt yi ci seen bopp di njëkkante di ko yoor seeni dox ngir maanaam mu rendi leen xoolal lii ngir ñoom ñu mos rendik yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay yatasaabaqna bi anaqihinna ilayhi kay yatadawwaqna dabha alhabibi sallallahu alayhi wa sallam loolu sëñ bi kawe na lool waaw kon loolu day na yaakaar naa misaal xëy na bu ñu jeexalee nag ci sëñ bi xam naa waxtu bi mel na ne dem na 5 minutes rek juróomi minutes bu defee ñu jëm ko tënk ci sa sëriñ bi nag xam naa moom mooy li ci gënoon a yitteel sax mooy sëriñ bi ni mu maanaam jëmmale bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon naa ko ci tàmbali bi ne inna mahabbata rasul sallallahu alayhi wasallam law kanat jasadan bi ruuxihi wa uruqihi wa idamihi wa dami la kaana al abdul xadimu hada al jasad ndax da koo jëmmal na ko ci yiñ ci wax yépp mboolem mandarga yi ñu joxe ci bëgg sallallahu alayhi wasallam yépp Sëriñ Tuubaa benn bu ci nekk wane na ko ci bëggam sallallahu alayhi wasallam ci nekkam boo demee ci ay mbindam bari na lool lu muy wane ak bëggam yonent sallallahu alayhi wasallam buxtu bi xubbil muntaqa bi kalimi min asashin li masashin bi qalami qaala almuhibbu li rasulillahi muhammadin sibtu habibillahi billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatullahi wax na ci bari bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla gëstu boobu ma doon junj léegi ku ci delluwaat dañ ci fekk lu gën a yaatu lool wane ne daal bëgg sallallahu alayhi wasallam bu doon sax am ñollu sax naan na ko ba mandi ci sakartu min xamri mahabbati nabi bu doon géej sax lab na ci gariqtu fi baxri mahabbati rasul wa artaji bihi rida wal qabul dem na ba ne bëgg sallallahu alayhi wasallam tax na ba bëggatuma ay kër ay jaboot ay doom sama deret sama njaboot samay doom lépp jotoon naa ko sallallahu alayhi wasallam mahabbati wa taala tudd yooyu di béy di wax ne min nañ ko te suñu yàng ko waaye dundal sunnaam ci ngir firndeel ak bëggam sallallahu alayhi wasallam Cheikh Xadim da ko def
xam nañ ko ci ni mu sunna ni mu nekk woon nituk sunna ci pas-pasam ci ak jaamu yàllaam ci kooram ci ay jikkoom yu tedd ci ay melam yu rafet ci yitteem ju kawe ci bëggam lu baax ci colom maanaam lépp loo xam ne sunna xam nga ay xeet la sunna xawliya sunna amaliya sunna dégg nga maanaam axlaaqiya lépp luy xeetu sunna rek gis nañ ne Seexul Xadim da ko doon maanaam sunna woo ngir wane ak bëggam sallallahu alayhi wa sallam ba ci ak lekkam ak naanam ay waxam yépp da ci roy sallallahu alayhi wa sallam wax ne inni muahidun ala taqayyudi bi sunnati almuxtaari tuul al abadi banaytu taatiya bi itibaaci bi dikri wal xadis wal ijmaaci beneen ba firndeel na ko itam ci li ñu waxoon ci mandarga yi ne ku bëgg sallallahu alayhi wa sallam da ngay bëgg di ko da nga koy namm bëgg di ko gis bëgg faa dem gis nañ ko ci ay téeréem lu bari lool muy jàmbat bëgg a dem siyaare gi sallallahu alayhi wa sallam yaa laytani qad zurtuhu bi jasadi ka xaatiri xata yuzila awadi qalbi ilayhi saa'irun wa zaa'iru wa badani qad aaqahu jazaa'iru arju bi rahmatihi almuhdaati sayidina zawri madinatahu daaru rayaxini daarun mata maa yasuruha zaa'irun li hudan yasaat hiya daaru lxaqi wa diini nga ñëw nag ci ak bëgg ak soppam xeet wi wax nañ ko ci bi ñuy wax mandarga yi ni mu leen yërëme woon ni mu leen daan bàyyee xel ci ay ñaanam ci ay ndigalam te xeet sallallahu alayhi wasallam ñaari xeetu xeet la ummatu daawa la ak ummatu ijaaba ummatu ijaaba mooy xeet wi nga xam ne dañoo gëm yonent sallallahu alayhi wasallam nangu ab wooteem di ko topp ñoo ngi sëriñ bi di leen bàyyi xel ci ay mbindam di leen ñaanal ndimbalul yàlla dégg nga maanaam lu mel ne xud lahum nasral aziza ajila wa bashiranhum ajilan wa ajila ak yu mel noonu bari na dem na sax ba doon sol mbubum avocat taxaw ci kanamu yàlla mel ne kuy layoon xeet bi ci xasida Matlabu Sifaay waaw wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxisu bi kusri zanbihim fa innahum wa in asawka yaa ahad li gaflatin lam yusriku bika ahad ba mu jeex di wane ne kon mooy seen avocat xot ummatal Mustafa an kulli mafsadin ñooñu loolu ummatu ijaaba la ba ci ummatu daawa mooy xeet wi nga xam ne ñi nga xam ne ci xeet wi bi sallallahu alayhi wasallam woote wuy si wuñ dañoo nekk dañ nekk sax ca muy ma xam ñu nekk ay yahud wala ñu nekk ay nasaraan wala ñu nekk ñeneen ñooñu itam da leen a bàyyi xel de da leen di laay biir yaa ayyuha alyahudu lay wax yaa ayyuha alyahudu wan nasara kunu li xayri mursalin ansara tuubu ila alilahi watlubu alhuda minhu taala biitibaaci ahmada baana uluwuhu min allahi alahad wala nabiya bacdahu fima warad waajahtukum bilxaqi daa nasiha man radda xaqan baa bilfadiha yéen yahud yi yéen nasaraan yi dimbali leen sallallahu alayhi wa sallam doon leen ay ansaaram tuub leen jëm ci yàlla sàkku njubam topp leen ko kii la yàlla kaweel amul yeneen bu ñëw ginnaawam dama leen di laay biir rek ci dëgg su ngeen ko déggee baax na su ngeen ko delloo nag delloo gàcce baa bilfadiha qultu lakum hada fa in aslamtumu li rabbikum min naarihi salimtumu wax naa leen lu leer nee naa leen su ngeen tuubee delluwaat seen borom boo léegi ngeen mucc ci dégg nga sawaraam waaye loolu lépp la ci gën a neex li ci gën a fis nag mooy jaayante gi mu jaayante sallallahu alayhi wasallam ci liggéeyal ko nag muy xidmatahu saniya nga xam ne moo ko def mu doon asna xadim gi mu doon loolu it da cee wane ak bëggam sallallahu alayhi wasallam waxoon naa ko wane ne liggéey gi mu koy liggéeyal ak tagg gi mu koy tagg bëgg jëmm ji rek tax mu koy maanaam moo tax mu koy def daani li ixdaami nabi xubbu daatihi bi xubbi rahiman lam yazal qattu rahmana yaquduni li xidmati lmaaxi rasul xubbiya daatahu wali jaada bi suul ba noppi gis ne sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a yey ci ab liggéeyam axaqu jumlatil wara bil xidmati bin nadmi wan nasri rasuli rahmati taxoon mu jël at mi xaaj ko ñaari xaaj juróom-benn weer yi tagg juróom-benn weer yi salaa ala allazi madaxtu min rasil xorum li saadisi shuhuri wa huwa man karu la wax tam xarit ba jumaada saani ya tagg la min rajabin ila intihaa zil hijja lahu alayya salawaatul xujja tàmbalee ci rajab nday koor ba tabaski nag loolu moom salawaat la mooy diwaanu salawaat yi diwaanu am daxelu lépp ci bëggam sallallahu alayhi wasallam ak ci xidma boobu nga xam ne ci la ko di ko liggéeyal ak bëggam alquran nag moom kenn waxaale wu ko moom kitaabu rabbi li xalilun wa habib yuhibbuni bi hubbihi kullu labib li mu ci wax moom ak li mu ci jëf moom jotaayu boppam la te mu boppam la quranu ahmada la abqi bihi badala bihi aqulu ila rabbil wara al ulama rabaaxi kitaabullahi wa sunnatu allati ahadisuhu tafsiruhu lastu saahidi dem na sax ba ne alquran sax ni ma ko bëggee laa bëggee xadisu sallallahu alayhi wa sallam ahadis annabii anta xalili wa xabibi wa juttali bi sadaadi ahadis annabii innaka xaqun laka xatti naxaa bi amrin mutaai macha allah bëgg alquran bëgg xadis bëgg gàmmo raxabtu taaziman bi shahri lmuntaqa
alayhi taslima munid al irtiqa basharta ya rabia kulla si tuqa ya darfa nuurin wa stifain wa intiqa kon loolu ku ko doon yaatal dana yaatu lool lu mujj nag mooy meññeen mi xam naa laat meññeen bi moom yaakaar moom mu xaj ci waaye daal meññeen bi moom mën na su ko tënk ci benn xadis rek wala ci benn tomb bu am solo mooy li nit ki di witte ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doy na ci rek daraja doy na ci sëg ñaari yëf benn bi mooy bu ëllëgee nga bokk ak yonente sallallahu alayhi wa sallam fa muy nekk ci àjjana fa gën a kawee ci firdawsi masha Allah loolu li koy maye mooy bëgg sallallahu alayhi wa sallam te xadis yaa ngi nii leen nañ ki ñëwoon ci moom ne ko kañ la saa mu ne ko loo ko waajale mu ne ko waajali mu ne ko waajaliwu moo ko julli yu bari wala koor gu bari wala sarax yu bari waaye maa ngi ko waajale ne ku bëgg yàlla laa ak yonentam mu ne ko anta maa man ahbabta su ëllëgee yaa ki nga bëgg yéenay bokk nekk am na yeneen yu mel noonu xalaawatul imaan muy neexitu ngëm yàlla itam li koy bokk na ci li koy maye mooy bëgg sallallahu alayhi wa sallam te muy dëgg ci yow saa sama waxoon ne salaasun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawatal imaan yi ñett ngi yoo xam ne kum ne ci yow nga am xalaawatul imaan lu mat a am la zoqtu xalaawata ibadatil jamil fa li siwa ridaihi lastu ami la soo xadi wax soo xasee mos neexitu jaamu yàlla ak neexitu gëm yàlla jaamu yàlla day neex ci yow da ngay sawar jaamu yàlla moo tax mu ne ñett ngi yoo xam ne kum ne ci yow nga am neexitu gëm yàlla an yakuna allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma yàllaa ko yonentam gënal la ku dul ñoom ñaar nga bëgg nit ki te doo ko bëgg lu dul ngir yàlla nga bañ a dellu ci kéefër ginnaaw bi li ci yàlla xettalee ni ngay bañ a ñu sànni la ci sawara kon loolu doy na sëkk kon ñu ngi jeexal foofu di wax ne yàlla ñu yàlla def ci ñi nga xam ne jaalana allahu mimman yuhibunahu fi llahi wa lillah alladina kaana yasifuhum lilsahaba wa yaqulu lahum man min ashaddi ummati lii xubban naasun yakunuuna baadi yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi waxit ne inna qawman yatuuna min baadi yawaddu ahaduhum an yaftadiya bi ru'yati ahlahu wa maalahu wa jaalana mimman qaala fihim alayhi salatu wasalaam tuuba liman amana walam yarani tuuba liman amana bi walam yarani allahumma inna ahbabna habibaka wa ahbabna alahu alkiram wa sahbahu aladam wa kulla man lahu silatun bilhabibi wa kulla ma lahu silatun bihi sallallahu alayhi wa sallam wa ahbabna abdaka wa xadima rasulik liwajhika alkarim fashhad lana bidalik waj'alna mimman yuhyuna sunnatahu wa yaqtafuna siratahu waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa salli allahumma wa sallim wa barik ala rahmati almuhda alhabibi almahbubi ladayka wa lada alhuda sayyidina wa habibina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa asna khadimihi salatan wa salaman wa barakatan taj'aluna biha min ahli almaqamati wa sa'adat wa kullu amin wa nahnu ila allahi wa rasulihi ahabbu wa aqrabu wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu macha allah Cheikh Mamadou Fadal waxtaan wi am na solo lool ba jéggi dayo yéen ñi ñuy topp sëriñ bi mi ngi doon waxtaanee mahabbatu rasul sallallahu alayhi wa sallam wa alaamaatuha bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay mandargam muy waxtaan wu am solo woo xam ne sëriñ bi dafa mel ne tomb yi ñu diggoon sax ni mu ko indee kawe na njort ndax juróomi tomb wala juróom benn ci la ko tënk xamal nañu lan mooy bëgg dëgg-dëgg leeral ñu njariñ li mu am waaye mu leeral ñu tamit màndarga yi bëgg mooy lan loolu jàpp naa ne moo doonoon lubbu waxtaan wi te loolu yaatal na ci bu baax a baax a baax a baax li ci njëkk nit ki ne dafay tegtale wala day wane ne bëgg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam war naa xam kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëstu ko mooy war na jàng siira bu baax a baax jéem koo roy jéem a gëstu aw doxinam ay meloom nam doon doxe ak nam doon dunde ak ay njabootam nga fexe jikko woo noonu surtout niki noonu war ngay julli ci moom lu bari sallallahu alayhi wa sallam loolu dana feeñal mandarga yi bëgg gi niki noonu tamit war nga sabablu ci sa bopp foo toll ngir gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu lu mën a nekk la su fekkee sa yitte kawe na nga tegu ci yoon wi da nga mën a gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam war ngaa bëri looy jàng alquran war ngaa bëgg jaami yàlla yi nit ñi waaye tamit war ngaa bañ képp koo xam ne dafay wutal ndend yonente bi sallallahu alayhi wa sallam war nga di ko wutal morom comme ni mu indee misaal ci sunu sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wa nafaxanaa bi barakaatihi ci
Musaylimatul Kasaab mi doon jéem a dendandoog yonente bi di ko jéem a diir mbagg ni mu jëfandikoo ci moom ak abyaat yi nga xam ne wax na ko ba wax kii bëgg kuy jéem a dendandoog yonente bi sallallahu alayhi wasallam toroxtaange yi nga xam ne moo lay yoot kon da ngay bañ tamit kuy wutal ndend yonente bi sallallahu alayhi wasallam da lay gënal tamit sa lépp da lay gënal sa lépp ni ki doon tamit sëriñ bi ñëw na ci indi misaal ci ñi nga xam ne ràññiku nañ ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi na ci Abu Bakrin Siddiq waaye noonu la ci mën a indee saxaaba yépp mën na ci indi Omar mën na ci indi Aliyu mën na ci indi Seydina Usmaan ba ci Talha ñoom ñëpp kenn ku ci nekk xam naa ne waxtu wi moo xat waaye kenn ku ci nekk bu ko doon indi li tax mu indi ci ñaar rek indi Abu Bakrin Siddiq indi soxna soosu nga xam ne mboolem ñu ko wër ci fameem faatu nañ ci xare Uhud waaye teewul moom yonente bi la tal di laaj ba xam dara dal na ko loolu mën na ci indi ñu bëri ci saxaaba yi waaye sëriñ bi xam naa ne moo ko indee noonu moo tax mu indi ci ñaari misaal yooyu yëpp waaye waxtaan wi rek maanaam bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam nim ñi ci indee misaal ci mujj gi rek ci suñu diggante ak sëriñ bi diggante sëriñ bi ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam dayoon na sëkk waxtaan xam naa beneen yoon moom dana ci ñëw insha allah sëriñ bi moom boo dee xool digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom mu ne su ko tënk ci dayo ci ni mu ko bëggee ak fi mu ko teg sëriñ bi indi na ay bayit yu bëri yoo xam ne junj na ko ay axsamtu billahi inni li nabii abadan xillun wa hibbun wa ma abahu ya baaw loolu rek tegtal la ci digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam niñ jeexitale niñ demee ñoom ñaar ci wàllu cofeel sëriñ bi sax boo dee xool moom lépp lu ko dal rek wala lépp loo xam ne dal na ko rek ci àddina bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko teg te jaral na ko tamit loolu tamit dafay indi misaal ci ni mu bañee kuy wutal ndend yonente bi ni mu ko waxee léegi ci abyaat yi nga xam ne indi na ko léegi ci laysal birru yaa ayyuhal yahuudu wan nasaara ngi noon waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum tabbat lahum ak yu ni demee boo duggee ci mbindum sëriñ bi daal maanaam ni muy wane cofeelam ci yonente bi ak ni muy ŋàññee ku koy wutal ndend daanaka boo xaajoon xasida yi ñetti xaaj wala juróomi xaaj ñett yi ci lay wax loolu moom lu wér la sëriñ bi mu jël ñu ci tamit ci meññet yi nga xam ne bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko indil nit ki ak bëri njariñ bëgg yonente bi ni mu bëree njariñ waaye man jàpp naa ne njariñ li ci ëpp mooy nit ki jéem a melokaan bu baax maanaam ni muy jeexitale ci moom ci àddina waaye bokk na ci li ëpp solo mooy li yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon saxaaba boobu ci bi mu ne ko yaakaar naa àjjana te yaakaare wu ko ci jëf yi jaamu yi waaye maa ngi ko yaakaare ci bëgg yàlla ak yonente bi tontu ko ne ko al mar'u ma'a man ahabba kon bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana tax a dugg àjjana te àjjana jëy yonente bi nekk fa ngay nekk loolu kon lu am solo la waaye loolu lépp ñu dellu ci waxtaan wi suñu fal doon waxtaan ci fexe ba amee màndarga yooyu nga xam ne moo ñuy teg ci ak jub ba tax ñu mën a tege ci yoon wi jub ndax nit ki kat soo ko bëggee da nga koy roy ca lam nekkoon Sëriñ Saliou moo ñu doon wax naan ku munta àgg ci xàqatu xeeti yi tamit war ngaa nekk ci mastataxtum kon tegu ci yoon wi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam tegu woon na ci lu am solo la loolu nag mooy jéem a sax ci ak jub rek te mooy lépp loo xam ne mooy luy yóbbu nit ki ci yoon wu dëng sëriñ bi tamit mujjeel ñu ñaar yu am solo yooyu nga xam ne mujjee na ko ak tegtal yu am solo yi nga xam ne wax na ko kon daal dafa mel ne waxtaan wi ñi ko doon topp ak ñi toog ci jataay bi am nañ ci lu kawe njort Cheikh Amadou Fadal kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di la ñaanal ci liggéey bi nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi koy ànd ngay kenn ci daayira Muxaddamatul Xidma waaye ngay kenn it ci luy jëmale kanam njàngalem sëriñ bi waaye njàngalem diine ni ma ko waxee woon léegi ci tàmbali bi moo xam fii wala bitim réew kon yàlla kattanal te dolli la tawfeex su ko defee bokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci MKTV wala CMTTV wala mboolem télévision yi ñu lëkkalool yépp ak site internet yi ak rajo yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen dig daje incha allah ci tomb bii ma leen di waaj a wax ne suba ak jàmm moom la ñuy waxtaane muy ar riswa masaaruha wa ashaaruha ala al fardi wal mujtama maanaam ger
ak jeexit yi nga xam ne mën na ko indi ci nit ki wala mu indi ko ci société ger te loolu xam ngeen ne bëri na ki ñu koy defal mooy Serigne Xabbaan Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Xaadimu Rasuul suba incha allah bu juróomi waxtu tegalee fanweeri minute kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu